Asalaamaaleykum la famille, tey on va parler de la technologie de la blockchain. mooy technologie bi nga xamante ni moo yor sécurité bi yëpp bi nekk ci ginnaaw crypto monnaie, moo yor aussi écosystème, maanaam lépp li nga xamante ni moom mooy tax crypto monnaie di dox du am benn intermédiaire. mais avant ñuy dugg ci li nga xamante ni mooy la technologie de la blockchain nan lay doxee, yoon la pour ñu waxtaan aussi si li nga xamante ni actuellement moo fi nekk muy système banque yi nga xamante ni ñoo fi nekk, maanaam système standard, pour ñu expliquer leen banque yi nan lay doxee pour ngeen gën a comprendre différence bi am si ñaari. dañ jël ñaari nit, Amadou ak yaayam Awa. Amadou bu bëggoon envoyé xaalis yaayam Awa, day am intervenant wu troisième structure boo xamante ni mooy banque bi. il va falloir tey mu avertir banque bi ne ko kat man dama bëgg envoyé sama yaay Awa xaalis. léegi banque bi ni muy def mooy da koy vérifier ba xam Amadou am na ci comptam xaalis. léegi bu nekkee vérifier na ko ba gis ne Amadou am na xaalis boobu, la banque bi di doog a mën a jël xaalis bi daal di koy envoyé yaayam Awa. bu ko envoyé ba pare nag da koy bind ci benn base de données, bind ci ne Amadou envoyé na Awa xaalis heure bi jour bi, daal di bind somme bi, daal di koy gardeel boppam. dama bëgg nag ngeen bàyyi xel ci loolu ma leen di expliquer, muy registre boobu nga xamante ni fa la ñuy bind transaction yi. banque bi nga defee envoyé, banque boobu donc moom mooy gérer registre boobu noonu nga xamante ne ni da si lay bind détails yi am si transaction bi yëpp. banque bi moom moo koy gérer. léegi bu ñu jógee foofu dañuy dugg crypto monnaie ak la blockchain nan lay doxee ngeen gën a mën a comprendre différence. dañu jël exemple juróomi nit yoo xamante ni dañoo dugg ci réseau blockchain ak les crypto monnaie. léegi si ñoom seen biir bu kenn bëggee envoyé xaalis keneen si biir ñi nga xamante ni ñoo bokk ci réseau crypto monnaie bi. par exemple personne numéro 3 dafa bëgg envoyé $5 à la personne numéro 7. aussi nañ ci bàyyi xel xam ne fii kenn du wax ay francs CFA ak yooyu. li ñuy utiliser la monnaie courante mooy dollar lay doon, parce que mooy monnaie internationale. dollar bi la ñuy utiliser. léegi moom dafa bëgg a envoyé $5 ak personne numéro 7. léegi ni muy def mooy da koy annoncé. danaan dama bëgg a envoyé $5 personne numéro 7. mais nekkul annonce boo xamante ni da nga koy wax ci biir, mais boo defee envoyé bi rek ñëpp dañ koy gis. dañuy gis ne kii bëgg na envoyé. léegi buñ ko gisee ne kii bëgg na envoyé, ñoom aussi groupe bi yëpp la ñuy def mooy ku ci nekk da nga koy vérifier. ku ci nekk da ngay xool ba xam ci bëgg a envoyé xaalis am na loolu mu bëgg a envoyé si compte am. mooy comme banque bi ni muy def rek, mais différence bi mooy fii nekkul benn nit mooy gérer loolu comme banque bi fële. ñi bokk ci réseau bi yëpp ñooy xool ba xam kii am na somme boobu mu bëgg a envoyé. léegi bu nekkee am na ko, ñoom ñëpp dañuy bind ci benn genre feuille bu ñuy yor registre, comme banque bi loolu noonu mu yoroon. ñoom ñëpp lañ koy yor, kenn ku ci nekk si ñoom da koy yor. bu nekkee gis nañ ne kii am na xaalis bi si compte am, ñoom it dañuy bind ku ci nekk sa page sa feuille boobu noonu da nga siy bind date bi ak heure bi ak somme bi mu bëgg a envoyé ak ki mu ko envoyé aussi. lépp ngay bind muy détail transaction ñu gën ko mën a comprendre. ku ci nekk loolu ngay bind sa feuille. bu paree nga garder feuille bi. léegi nag ñu koy continuer noonu. bu ñu ko continuer nag ba nga xamante ni page bi fees na, dañ koy verrouiller, maanaam dañ koy tëj ak verrouillage boo xamante ni kenn du ko mën a pirater. ñoom ñëpp dañuy d'accord ci verrouillage boobu ñu koy def nga xam ne kenn du ko mën a déverrouiller, kenn du ko mën a pirater. li tax kenn du ko mën a pirater mooy page yi nekkul benn nit dong moo koy garder, maanaam fii ñëpp ñi bokk ci réseau bi ñoo koy garder. différence bi mu am mook banque bi mooy tey banque bi moom donc mooy gérer registre boobu noonu. bu ko neexoon tey mu def ci registre bi lu ko ci neex. fii amul loolu ndax tey ñëpp a koy gérer. même bu nekkoon da ngaa bëgg falsifier, da ngaa bëgg modifier transaction yi, il faudra nga wër ñu nekk ci réseau bi yëpp pour mën a def falsification boobu noonu. mu nekk loo xamante ni day jafe lool moo tax lii bokk na ci sécurité bi nga xamante ni mu ngi ci blockchain. voilà, léegi page boobu noonu bu nekkee aussi dafa dem ba fees, dañuy ubbi beneen page di def la même chose. ku bëgg a envoyé xaalis aussi ñu bind ko ci page boobu daal di koy vérifier. bu feesee ñu vérifier ko. noonu lañ koy defee kon ne di ko continuer. léegi nag feuille yooyu ñuy bind transaction yi moom la ñuy woowee bloc. léegi page yooyu nga xamante ni nii mooy li ma leen waxoon sànq rek, ñoom ñëpp a koy gérer. ku ci nekk si ñoom am nga trace transaction boo xamante ni yaa koy denc. donc moo tax fii pour nga pirater fi dara du yomb, ndax boo demee ci kenn nga pirater ko il faut nga wër ñu nekk ci réseau bi yëpp. c'est des millions de personnes, donc pour nga mën ko modifier. voilà, donc léegi nag personnes yooyu nga xam ne ñoom ñoo bokk ci réseau bi yëpp, ñoom ñooy former genre nœud. fii amul benn structure boo xamante ni mooy gérer. ñi bokk ci réseau bi donc ñooy gérer lépp. moo tax ñuy former benn genre nœud boo xamante ni moo leen di lié entre ñoom. voilà, mais donc en réalité nekkul ne nit ñi ñooy bind transaction yi wala ñoo koy def, parce que day doon kon loo xamante
ni day difficile trop, mais c'est des ordinateurs super sophistiqués ñoom ñooy gérer transaction yooyu nga xamante ni moo ci nekk. voilà donc sànq maa la doon wax naan bu ñu ñuy bind détail transaction yi bu nekkee ci blockchain moom la ñuy woowee bloc. léegi li andi turu blockchain mooy maanaam bu ñu remplir benn bloc ba bloc bi fees day am bloc boobu day am loo xamante ni moom moo ko lié ak bloc bu ci topp, maanaam dañuy ubbi benn buntu boo xamante ni ci lañuy créer beneen bloc, dañuy bindaat transaction yi nga xam ne ñoo ci topp. léegi nag chaîne boobu nga xamante ni moom la ñuy def parce que bloc bu ci nekk day am lu ko lëkkale ak bloc bu ci topp, loolu lañ koy defee ba ci bloc bu ñu yem. léegi loolu moo tax ñu koy woowee le réseau de la blockchain parce que dañuy mel ni ñu former benn genre chaîne bu ci nekk rek am na lu ko lié ak moroomam, bu ci nekk am na lu ko lié ak moroomam. loolu nag mu andi turu blockchain muy la chaîne des blocs. waaw li nga xamante ni nag moom laa doon wax sànq muy bloc mooy fi nga xamante ni fa la ñuy bind transaction yi. day am ñetti mbir yoo xamante ni ñoo ko sekk. bi ci njëkk mooy un ensemble de transactions, maanaam mooy transaction envoyé ak recevoir xaalis bi yi nga xamante ni moom la ñu bind ci bloc bi. ak li ma doon wax sànq muy bloc bu nekk day am lu ko taxale ak bloc bu ñu topp muy hash, parce que bu ñu rombee benn bloc dañu vérifier ko day am benn hash bu ñu créé. hash boobu mooy tax ñu mën a ubbi beneen bloc pour mën see bind yeneen transaction yi. léegi bloc bu ci nekk day am hash boppam ak hash bi nga xamante ni mooy tax ñu mën a créer beneen bloc. alors lan mooy hash? donc ñu jàpp ne hash bi mooy li nga xamante ni mooy tax ñu identifier bloc bi. day mel ne comme empreinte digitale lu nit. bloc bu ci nekk day unique, maanaam fonction de hachage boobu mooy tax bloc bu ci nekk unique, nekk loo xamante ni dara du ko boole ak moroomam, maanaam du ñu nduroo ci dara. li koy firnde benn algorithme de hachage. donc algorithme de hachage mooy lan? donc benn caractère mathématique la boo xamante ni day jël ay données de départ daal di koy transformer à une des caractères yoo xamante ni moom mooy doon le hachage. par exemple fii données de départ yi mooy abonne-toi à la chaîne. donc abonne-toi à la chaîne boobu moom lay jël daan koy dugal ci daan koy def benn fonction de hachage muy algorithme mathématique bi ba mën a génnee li ñu naan le hash muy li nga xamante ni mooy tax ñu mën a créer bloc yi. voilà donc léegi li nga xamante ni mooy tax kii bi unique mooy données de départ yi lay kondiku pour mën a créer hachage boobu noonu. léegi données de départ yi bu ci lu ndaw changé rek fonction de hachage bi day changé. muy comme fii exemple 2 bi leen donc moo changé ci différence bi mooy abonne-toi à la chaîne da cee yokk 2. léegi bu ko dugalee ci fonction de hachage bi da ngeen gis ne ñaari hash bi ci kaw ak bi ci suuf est diamétralement opposé, amul dara loo xamante ni moo leen lié. donc loolu moo tax mu nekk loo xamante ni dafa unique, amul dara loo xamante ni moo koy lié ak li ci topp, maanaam bu ci nekk day mel ne comme empreinte digitale nit. donc fonction de hachage bi li muy permettre mooy ñu identifier ne kii lii am na falsification wala amul falsification. par exemple bu ñu jëloon tey ñetti nit ñu jëloon bloc de Awa, bloc de Anna ak bloc de Sophie. bu ñu gisee ñaari ci kaw bloc de Anna, bloc de Awa bi ñoom ils sont conformes, maanaam amul benn piratage boo xamante ni am nañu. bu ñu jëlee bloc de Anna bi nga xool da nga gis ne am na piratage bu ci am, maanaam bloc yi c'est pas conforme. donc fii automatiquement dañuy gis ne lii am na piratage. donc loolu mooy li ci ëpp solo mooy kenn du mën a falsifier dara. voilà donc li nga xamante ni moo dënk hash di bloc, maanaam hash bi nga xamante ni mooy tax ñu créer benn bloc, li koy tënk mooy li ma waxoon tànk ñetti mbir yi day am hash di bloc précédent ak les transactions validées pour ñu mën a créer li nga xamante ni mooy bloc bi ci topp. voilà donc aussi li nga xamante ni aussi bokk na ci li wax sécurité blockchain mooy la signature électronique. donc tey par exemple bu kenn ci réseau bi bëggoon a envoyer keneen xaalis, par exemple fii Anna bu ne Sophie da ko envoyer xaalis, ñoom ñëpp kenn du ko gëm tant que gis ñu signature bi nga xamante ni mooy jóge ci Sophie pour ñu mën a xam ne Sophie mooy envoyer xaalis bi. léegi signature boobu li koy former mooy par exemple bu nekkee da ngaa bokk ci réseau bi day am 2 types de clés yoo xamante ni mooy tax nga mën a def say envoi ak say réception, muy liñ naan la clé privée ak la clé publique. clé privée bi moom sa clé bopp la, maanaam doo partager ak kenn, ak liñ naan clé publique bi nga xamante ni mooy tax lépp loo mën a envoyer nit ñi mën koo identifier xam ne yow yaa ko envoyé. par exemple tey Anna bu bëggoon envoyer Sophie xaalis danaan envoyé na 10 bitcoin nag mooy crypto-monnaie bi nga xamante ni moom la ñu njëkk a créé. waxoon naa ko ci vidéo bi jàll, boo bëgg ci ran naa leen ko defar fii ci suuf lien bi ngeen mën ko xool. léegi danaan envoyé na 10 bitcoin à Sophie, day jël clé privée c'est-à-dire crypter message bi ci la koy envoyé. léegi bu ko envoyé ba ñu recevoir ko ñoom ñi bokk ci réseau bi dañuy jël clé publique bi pour mën ko décrypter. léegi nag ñooñu la ñuy woowee les mineurs, mais c'est des ordinateurs super sophistiqués. ñoom ñooy def calcul mathématique boobu noonu, parce que c'est un calcul mathématique très serré boo xamante ni yombeewul noonu. léegi bu ñu ko defee ñoom ñooy décrypter ba gis ne Anna li mu wax, Anna moo ne day envoyé Sophie 10 bitcoin. léegi nag si la ñuy doo ko ñoom valider ne d'accord kon ci lii ci Anna la jógee. mu nekk loo xamante ni aussi dafa am sécurité bu am solo bu ci nekk. aussi li nga xamante ni
aussi bokk na ci sécurité blockchain muy amul tur, kenn du xam kenn sa tur sa sant kenn du ko ci xam, kenn du xam kii mooy diw kii mooy nangam kii mooy nangam. li nga xamante ni moom la ñuy yor mooy liñ naan un adresse de réception ak un adresse d'envoi. adresse boobu nag fi muy jógee mooy li ma waxoon sànq rek mooy sa clé publique lay jógee mu am benn fonction de hachage bi am ci diggante bi muy benn algorithme mathématique boo xamante ni moom mooy créer ba génnee li ñu naan le hash. comme ni ma ko waxee woon sànq hash boobu nag moom mooy tax ñu mën a am suñu adresse d'envoi ak suñu adresse de réception mu nekk loo xamante ni mooy tax kenn du xam kii mooy diw wala kii mooy diw. ay adresse doo ngay gis boo duggee ci blockchain, ay adresse doo ngay gis doo gis sax mu nekk loo xamante ni aussi lu am solo la. voilà donc depuis ba nga xamante ni crypto-monnaie ak la technologie de la blockchain génn na ak léegi ñaari blockchain yi nga xamante ni ñoo gën a sophistiqué ñoo gën a siiw aussi muy blockchain bitcoin ak blockchain ethereum. bitcoin nag boo ko waxee ñu bari dañuy jàpp ne monnaie kese la, mais dafa am différence. tey bu ñu waxee bitcoin ñu bindee ko ak un petit b daal di bind BTC, loolu on parle de la crypto-monnaie maanaam xaalis bi dañuy wax. bu nekkee nag dañoo bind bitcoin ak un grand B boobu dañuy wax blockchain, dañuy wax technologie bi nga xamante ni moo nekk ci moom. ethereum aussi naka noonu waxee Ether on parle la monnaie bi la ñuy wax muy la crypto monnaie bi nga xamante ni moom moo bokk ci réseau Ethereum. ñu waxee aussi Ethereum avec un grand E Ethereum, là on parle de la technologie de la blockchain. moom it Ethereum dafa am loo xamante ni dafa ñëw andi ko su muy soppi bu bees muy li nga xamante ni mooy les smart contracts ak lu ci topp. smart contract yi li muy permettre mooy nga créer sa monnaie sa token bopp daal di koy boo mënta créer sa blockchain parce que day demander ay moyens ak xam-xam gu bëree bëri léegi da nga koy jël nga lié ko nga am contrat ak Ethereum nga lié ko ñoom ci seen technologie de la blockchain. comme tey am na ay monnaie yu bari yoo xamante ni ci loolu lañ sukkandiku muy yi si mel ne comme ay Shiba Inu, ay Baby Dogecoin ak yeneen yi si mel nga xamante ni ñoom ñëpp dañoo liéwu ci smart contract yooyu. voilà donc ñu ngi ñëw nag ci njeexitalu vidéo yi. donc bu leen fàtte mukk télécharger suñu ebook bi nga xamante ni dañ ko bind pour les débutants ñi nga xamante ni ñuy comprendre luñu lu bari ci les crypto-monnaies. donc buñ ko jëlee jiitu ñu ci am ay vision bu gën a large ci mbir yi dañ gën a mën a comprendre comment ça fonctionne nga xamante ni vidéo bu ñu génnee ci rek nañ ko mën a comprendre.